il fallait que ma dem c'était urgent mais yow tata lii su ma la ko waxee doo ma gëm. lu xew lan la encore. tey de aji moo débarqué sama bureau. aji ban aji aji war sa bureau aji baaxul de nit fi na dëggantaan njaay la aji baaxul nit ko xam aji baaxoo. wuyu ma maa ngi dem sama kër te ñëw dafa am ay bagages ma bëgg indi fii day waaw. kon doo fi ndogoo tey. déedéet duma fi ndogoo. aji baaxul. Ça va bien. Naka coono. Baye. Ça va yaa ngi fi. yow gëj naa la gis. yaa ngi am jàmm. non maa ngi ci dëkk bi di kurti rek. sinon am nga taw fe. c'est super. yegg si. sinon bàyyil ani Junior. Junior dafa dem fooy xaar ma wala. non grave c'est pas grave. dama ne woon naa jaar andil la xaalis butéem bi. mais jaru ko woon mën nga ma ko yónnee. non dama nekkoon ci parage rek ni nga profité. am naa de. mais maa ngi ci loo nekk. maa ngi nii rek. waaye naa raar nga de. naka coono yi. sa dox moo ne xam naa moo tax nga raar temps yi. waaye sëy dagan na fasa dagan na. baat penti waaye ku xool aji mi xam ne say loxo dañul ci moom. Diouf a ña ko bàyyi seytaane rek a ñëw waaye namm naa de. maa la raw namm naa sa loxo namm say ñaari junne namm say affaire. am mu ngi nii. waaw gis nga yii nga may def moo tax ma lay nam moo tax ma lay bëgg gis saa su ne waa doo dugg si ñëw ndogu ba pare. non prochainement. waaw xaaral ndogu. non beneen yoon garaawul. waaw namm naa ñu fàttali les bons vieux temps de. waaw loolu nooy. langue 4 heures du matin yi 5 heures du matin yi. waaw loolu namm naa ko de. dañ koy programme. loolu nga wax de nañ ko teel programme su dem boo ñëwee def suñu baxal bu baax. pël nga nag te tey pël la yow Mbaye lan la. waaw lu ma def jéeg jàmm yow attaaya ji neex na rek nga furale ko tànk. lan moo tax yow boo gisee waxuma la ñaari junni. yow boo gisee junni rek sa fit dem. nga samp baara mbay yow lan la. maa ne ma damaa bëgg mu ñëw toog. ma waxaat la ko nga dégg. Waly Diouf intéressé wu ma maa sama ñor. aji nañ jël waxu géwal gi teg ka nee na te wax waxu doomu nday aji waxanteeg yow mi ngi bëgg ëpp de. yow aji yu barki dem moo njaay demoo kër maas mais ñu toroxal la nga topp koo xamante ni bëgg la faale wu ngay lambari ànd ak moom. na ma maaj loo na ma bërëng na ma diri. waa baax na ku ñaane sa ndonoon de sa deewin ñaaw waaye Waly Diouf moom mënoo am koo gën. anam gis naa ko ci suba ba mu ràññee ma xàmmee ma. xam na waaw mu ngi ñëw de. kon kay mën naa ñam sama tànk man. maa ngi jot lu tax. mas déggoo ko di mu feebar yëpp waxul yaay waxul biddéew faama yow boo demee day gën a yëngatu. tur bi la war a bàyyi faama gi la war a bàyyi mu ne yaay wala biddéew bu bàyyi ma mën ko dem ci dal yaay xam naa li ma la damay sëy nag tamit. faama yii sama kër bàyyi ma fa solay de jeeg bu ne ñu maaral nag laa fa bàyyi. boo demee loo fa fekk jël. du lan desatu jëkkër. kàcc rek la kooku dese di niw nga tonni nga ko. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Qui cala, c'est ma copine. Toujours affinée comme d'habitude. Donc, moi, ça change. Ça va? Ça va bien. Ça va, Merci. Gis naa la. Merci beaucoup. Salam alaikum. Yaay noo def. jarul sukkar bu ma di sukkar wax naa la ko nag. fàtte woon naa ne bëgguloo ko habitude la rek. yii tout sauf man nag man bu ma di sukkar sa nawle laa. yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. koo bàyyi kër ga.
Tulaay laa fa bàyyi. waaw yow yaa ngi waroon togg ndox jox naa la sama ay ñu nga togg. mais togg naa kay defar naa ndog ba pare ma bàyyi Tulaay muy nettoyer kër gi. vu que dama dégg ni Mass ne se sent pas bien moo tax ma ñëw seet si ko. ils se sont pas bien Mass nekkul à bien yow waxal nga wax ji ils se sont pas bien waroo solo ni nga solo nag. yaa ngi ko jëm xew ci koo xam ne da ngeen ba pare jëm woon sax nga koy seet billaay. ah ni ma solo lan moo ci nekk pourtant simple na de dama ne au moins mu présentable. diisul ci yow nga diis na ci man diis na te beneen bi ci des mooy Miss nit du la may lépp na Miss yow bu mu dégg loolu doo ñëw da ngay toog yow ngay ñëw déedéet xam naa ne ma la Miss xoolal man sama ay ak lépp jox naa la ko yaa ngi kër ga yaa ngi dem seen kii sama intimité territoire dugg nga ci ma bàyyi laa kër ga boo ñëwee fii bëgg a bokk man li ma amagu si nii dam ñëw fekkee nañu rafet. Mass rek laa seet si. noonu nga ko gisee gisee ko noonu rafetul. yaa ngi Miss la. waaw. non. waa kii bëgg yaayam ça va. noo def Miss ça va maa ngi si jàmm. ah macha allah ça va. bëgg sa yaay ba ñëw di ko seet. waa gis nga. noo def. ça va maa ngi si jàmm. dama wéet fan yii moom dama wéet. de wéetal ngeen kër ga de. wallaay ah yow de jàppoon naa la waaye gën naa laa jàpp. ah yow sama yaay nga tamit. yéeg sama yaay dafa bëgg affaire de jàmm sant kii wax ko dëgg yaay Miss mi wax ko dëgg territoire sama territoire jox naa ko lépp sama ay lépp mu ngeeg dan foofu lii ma ama ko si néew ak dan mu bëgg ko récupérer woo ko mujj dem balaa dan di waay. waaye yow faama mi ndax dara jot na ko. yow sa noonu sax boo nekkoon ci jafe-jafe sa noonu ñëw soutenir la danga ko naan ñàpp def ko xarit waxatuma kii du sa noonu noonu fi nga toll nii ku la jege rek mooy sa mbokk kii li mu def dafa rafet de. comprendre Miss ñëwul pour ni jóge moo indi Miss jóge Miss fu mu warul jóge sax dafay jóge xam na ne malaat lay seet si mais yëfi jóge la fi def te warta jóge moom warta jóge parce que dan léegi ñëw. waaw yaay man nag wax fa dëgg neex yàlla man dan andiwuma fi nag de man Mass laa seet si. sa yaram daw na sa yaram daw na. Miss xoolal du lu ma la wax nga def ko bu ko gisee ne nii jugal nga dem balaa ñëw. doo def fenn. kii nga toog kii bay ko mu dem. waaye yow dama dimbali. bay kii mu dem yow. non affaire bi aussi te Mass gis nga lii ñun sax xamatuñ fu ñu ko xalaatee affaire bi. man xaw ma inspiration bi fan la jógee ci sama bopp. non dafa ma toog mais xool ma mën a wax. gis naa la keroog gis naa yëpp xoola da nga ñëw rek mais xool la nga ajuwaat foofu bët yi demaat fee kanam gi dellu si non maanaam Mass mi wuree lu neex non gars da nga ñàng de. ah mais yaa ma jox kon bi da nga ñàng yaa ngi wuree lu neex. kon mi ngi mat sëkk instant bi. non nice. yow fi mu ne nii xoola fi mu ne nii 3 jours yi ci des nii wala bu la neexoon sax prolongé. non mais dan 2 jours moo ci des. non Mass 3 jours moo des de 3 jours moo des. mais dan yow. Mass xanaa moo yow da nga ragal rek mais gis nga affaire bi mënoon nañ téye rythme fii ba 1 mois. non dan déedéet dan loolu lay bëri. non dan loolu lay bëri yow déjà man maa ngi xalaatoon 2 jours yi mu mat sëkk. 3 jours moo des de Mass ba pare xam nga sa mère woo na ma keroog naan ma nañ dem Tamba ut fa benn sëriñ xam nga mère yi moom buñ jaaxlee. kon mère kon yëkkati ko ba foofu. buñ jaaxlee Kasamba Tamba. non mais buñ jaaxlee Kasamba Tamba demal utal ma fa ngandi maaraabu mu ñëw gérer ma ne ko non mère affaire bi ni ngi amélioré Mass ça va. ñu ngi waxtaan. non kon daal léegi mën naa gérer kon 3 jours mu mat. xoola boo yokkoon 3 jours sax day gën a baax. dan 3 jours yi rek baax na. sa jabar day wure de xel mi day daw de sa jabar xel mi day daw yow du ngeen toog ba yàgg mu lay seetlu nii. guddi gi dañuy tëdd ba guddi gi xool mun naa ma nii ma gis muy yëndu. da bi ma man 3 jours mu mat sëkk daal. non neex na nag xool affaire bi dafa neex man damay tëdd ba guddi naan non affaire bi dafa neex parce que ñun ñëpp dañoo dox seen maañ xoola ñaari góor te famille lu mu de famille ñaari góor.
ah waa mais yéen ah yow soppeeku nga. jeeg day fonk ayam. moo aye. da ngeen bëgg a xeetu ci biir. ah da leen a jàpp. da leen a jàpp. bokkul sax ci si bokkul. da ngeen a bëgg a xeetu ci di grâce bi la. de awa yaay dafa mën sañse de. macha allah waaw. lekkul naa. laa yaay gor. yaay reer bi pare na de ma yeb ko wala. jarul laaj lekkal. dëgg mbaa yaa gore yow. ma jàppale la. Miss kan toog. bàyyi ko mu jàppale ni. parole na. ah Miss. gan bi yow béy na yow tegal suba sax mooy teral gan ngoon. toog waaye naan kii. bi de. cher maa lay jàppale. muy moom da lay noppal. waaw. da lay noppal. kër jàppale ma taabal ci man may teg ko ne. maas moom xam naa ne xamatu fu mu ne. Miss. jàppal. kër yow laa wax nga jàppale ma. Miss kay jàpp. kii dara tëri dara. yow man xiyaamoon day dégg rek ween. man yëngu jaw laa dëkk. ween nga zóog. yëngu jaw laa dëkk. doo fa laa yor. taabal bi ni mu diisee. ma jàppal ñu laaj ma. ay jigéen jàpp nañu ko. yëngu jaw laa jeex. ñu gis nga jàppaloo ba ay jigéen ñeent ba ko jot. Miss bàyyi mën naa ko taal. waaw bàyyi ma jàppale. non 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 tegal na. waay kaay toog daf la noppal kaay toog. loo miinul moom boo koy def di nga sonn. waaye yow xam na ne lal na ba pare. yow ci boppam la. ñu sëy jëkkër joo xam ne bàyyi dara mu jàpp. baax na sonn ci sëy bi dara ñaan baax. Jabar. Saya mau minum. Aja, bismillah ya minyak. Bismillah. Aja, buat lagi deh. Aja lagi. Mas, Miss aja. Mas, bul bërek sama yaay ni di xëccoo moom ñëwal rek. Ñëwal di nga rek. Mu jiir. commencé leen. waaw waaye. yooyu waxtaan. yooyu waxtaan macha allah reer bi neex na bëri na yal na yàlla yokk xéewal bi. waaye dama ñëwee dama laa dégg ngay wax ak Waly ci saal bi lan ngeen jote. Waly da yaay junior laa ko wax mu jëli ji ko indi ko ci fii ci kër gi waxuma dara lu leer. dafa foogoon man damaa dof. waaw teel sa baat waxal daal. te gis nga man fi dof fi di jaar sax jaaruma fa Waly xam na la bëgg. di ñëw ci man di dem ci aji te loolu duma ko nangu. waaw yow kan mooy jabaram. man waaw du yow yaay jabaram. jigéen du xeeb nobel dem ci aji est-ce que tax na mu takk aji. bëgguma muy dem ci aji. waaye moom am na droit seeti doomam. damaa bëgg nga régler góor doo ko contrôler di lijjanti kañ lay dugg kañ lay génn. jeeg bu bëggee personnalité dëgg da koy jënd mooy régler te noppi góor mënoo koo lijjanti loolu laa amoon na ma lay wax. man nag maa ngi ñibbi ndax man bëgguma ñu ne yaa jaa fa ñëwoon xeex naa ak jëkkër ja. waaw doo toog ba si kanam. déedéet bu may def ndax day góor digal màndoo kii sa jëkkër ji sëy sa sëy. waaw doo toog. fi mu ne nii ñibbi rek laa gis. réer rek bëgg a def. heure bii loolu teel na de toogaata. dëgg yàlla. Séeri dama sonn. dama sonn trop. yéen moom mënoon ngeen fanaan sax nag xaj ngeen. lii mais bàyyi mu dem. wax ko kilifa Waly sant bi de boo paree nga daan sa sëy. gaas ayca ñëw ci yoon ba yaay. naa demaale comme maas xaw na tane macha allah. damaa aaye. naa aaye. ku aaye wal sa moom. Fama sa mag mel ni ngay lijjanti ay. sa frère. kii tane na kër jugal dem jugal. Fama nit du dëgër bopp. yow li nga fi toog ak li nga fi toogaat wàññiwu la dara. sa frère feebar. nga bëgg ñëpp wax nga bëgg ne dangay dem. kër yow lan ma ci sa problème. aw ma ci benn problème. waaw kon jugal ñu ñibbi nag. dañ lay wax li gën rek. ñu damaa aaye nag ku aaye war sa moom. Fama. dégg nga
lii de war naa daw sa yaram. ngir yàlla toogal kii daf laa miin xanaa déggoo ko. bu doon sama tur lay wax à tout moment maa ngi ci wetam. man ndax dara man damay sëy. man sëy yaay def sëy. ñibbi jëkkër. yow laay waxal. ñun ñëpp wax ay dëgg. toogal. toogal. baax na. Cheikh jógal ñu dem. may leen ma tuuti rek may leen ma tuuti ndénk. waaw. lu mu ta ñàkk faaw mu am. yaa biddew ngeen nekk sama seede. dinaa toog ndax maas. waaw. mais miss mii ma la koo ñaan. soo demee wii ba sa territoire sa appartement nga ne ko rabax tëj ko. defal ma loolu maa aay bul laal sama aay man du ma laal sa aay. ku la dul toog doo ko toog kër yow it duggal sama néeg tëdd teg naa fa sax mbàjj bu weex day dërëm nga taalal sa bopp cuuraay. mooy la pour yow bu ma ñibbee ma fanaan sama néeg. waaw. mais loolu dafa jar protocole bu guddi bi. mais noonu lay demee fu may fanaan feneen fu dul sa nag. ndaw weetaay. loolu dafa jar protocole. seede ma biddew seede wa. man seedewu ma yu dof yi de. seede lii duma ko seede. dof bi gën a dof mooy kii dof.